maam Cheikh Ibra Fall barke maam Cheikh Ibra Fall yow di yàlla ko fay def bis jërëjëf sëriñ bi sëriñ Cheikh Boye nee na ñu ngi doon sant bu baax a baax nee na ñuy ñaan suñu borom bàyyi fi jàngale fi ba baax nee na te wéral sëriñ Thiel bu baax a baax nee na liggéey bi nga xam ne moom la liggéey sëriñ Touba suñu borom defal nañu kaw yi jot suñu borom defal nañu taw bu feex nee na moom seenu sang la seenu tiital la baax a bari nee na mbooloo mi nga xam ne moom ko boole ñoom muy mbooloom daayira Xidmatul Xaadim bu Touba Malicounda nee na société mboolem Xidmatul Xaadim bu Mbuur bi nee na ñoo ñëw ak seen yéene ak seen pas ak seen bëgg nee na muy teraanga ñi nga xam ne moom lañ indi te nee na nga xam ne mooy bis cant bii day nga xam ne bii moo war a lépp sëriñ bi nee na mboolem ngeen ci jëf nee na asaka ji ñuy def lii asaka la rek ñu yéene nee na asaka la rek seen yéene li bëgg a jëf ndax nee na ñoom seen doole nee na nga ñaanal leen rek seen doole gën a yokk nee na ba nga xam ne yéene ñi am ci bis bi ak si jëm gi nga xam ne yow si jëm bopp la nee na suñu borom kàttanal leen ba mën koo jëfee jëfe ni ko bëggee nee na nag ñu ngi doon di sant mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloo mi teew ñu Xidmatul Xaadim bu baax a baax nee na ci seen jiital seen yaay soxna Mbène nee na mi nga xam ne moo nekk seen biir dooleel leen nee na kàttanal leen
yëkkati leen jàppale leen nee na ba liggéey bi toll fi mu toll nee na ñu ngi doole sant soxna Mbène bu baax a baax nee na leen sant soxna yi nga xam ni mooy soxna Aminta soxna Mame Say soxna Fatou Seen ak soxna Binta ren nee na mboolem soxna yi nekk ci biir barab daara diwaan bi yëpp nee na di wax ni lii sëriñ bi liggéey waa Malicounda képp ndax nee na waa Malicounda képp ñoo maa seet joxe ci yow nee na boo demee kër gi nga xam ne dafa liggéey bii tey mboolem dëkkandoo yi ak soppe yi ñëpp génn si na jàpp ci yow ci liggéey nee na dara war ko màggal mooy si jëm ju baax jërëjëf Aliou si nee na ak joxe gi nga xam ne waa Malicounda képp am nañ ko ci yow nee na moo tax ñu ngi lay ñaanal Mbacke Bala Issa suñu borom gën a dëgëral sa taxawaay nee na liggéey bii da ngaa waxoon ni nee na Mbour dafa bokk kon da nga war a génn liggéey mu wër dëkk bi wër région wër département nee na wër Sénégal yëpp nee na kon tàmbali liggéey yi xam ne tàmbali rek ci Malicounda nee na Malicounda rek la tàmbalee waaye nee na ñaan wër Sénégal yëpp nee na wër Sénégal yëpp def daaj yëpp ba lépp nekk loo koy wax Mbacke Bala sëriñ bi nee na jéegul kàddu yu baax di dellu di santal bu baax di ñaan suñu borom saxal la fi bu baax saxal la fi bu wér la bu baax Mbacke barke sëriñ Tuubaa si Cheikh nañ ngi jéegul bu baax kàddu yi matale na rafet jërëjëf. wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñoo ngi nuyu mboolem nit ñi fi teew ñëpp di leen siyaar di leen balu àq di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bii di liggéey sëñ Tuubaa bu mag bii ngeen bàyyi seen nit yi yëpp def ko yitte ñëw ànd ci sëriñ bi feeñ seen yéene bu baax a baax a baax a baax a baax. waa Xidmatul Xadim bii teew ci kanam sëriñ bi di ay jàmbaari sëriñ Tuubaa yoo xamante ne day mel ni jëf jii dóoru tey jii yàgg nañ koo def ci kanam sëriñ bi kon day mel ni pas-pas bu wér lan la ko sëriñ bi di wax ne xolam seet na bu baax nee na mi jiital ci nuyoo bi ak cant gi soxna Mbène mi nga xamante ne mooy jëwriñu liggéey bi ànd ko sëñ Abdoulaye Fall ak sëriñ Cheikh Faye ak mboolem soxna Mame Say soxna yi bi yëpp ñi nga xam ne ñoo ànd ak soxna Mbène di ko jàppale ci liggéey bi. da ngeen seet na sëriñ bi nee na xolam seet na bu baax ndax moom dafa am looy bis bi da koo tànn ngir liggéey ci sëriñ Touba ak maamam si ndax Mamadou Fadal bis bi nag su liggéey képp koo xamante ne seet nga ak jéego jëm ci bu la ko waxee bu la ko wut na nga seeral na xolam seet na teew ñu lay ñaan baax ndax la boo waxoon démb rek sëriñ bi bis bi muy woote daa mel ni woote naa bis yu bëri ndax gis nañ ay jant ba tey waaye jant dañ koy woote benn fan rek mu jeex waaye ne jant boo xam ne def na ñetti fan ba ñeenti fan te lépp di liggéey Sëriñ Tuubaa te moom ne ngërëmal si rek la ciy sàmm ku ne xam ne fam tàmbalee ba ci dem mu ci àll si ci guddi ba ci jamono doy sëkk ndax dafa wax ne dafa bëgg bis bi saf saf xasida waaye ku teew ca baas bi ba ci dem ci guddi dañ ko jàng ca xasida loolu na sëkk bis ànd ak ay benn rek booba ba tey jii nag dara manquewul bii sëñ Mame Balla Mbacke mais bàyyi ko woon Tamba jiite woon délégation bi wax na ko di seedeel ak can bi waa koñ bépp ci taxawaay yu am solo yi taxaw kon day mel ni loolu tamit moo feeñaan ñi jib soxna Mbène yi ak ñi màndal sëriñ bi daal na ngeen xam ne soo leen soxna Mbène yi ak ñi nga xam ne ñëpp sëriñ bi mi ngi leen sant baax di leen gërëm di leen ñaanal nag barke Cheikh Amadou Fall mii muy liggéey seen yéene yàlla na ko yàlla àggale mi ngi ñaan sama borom yàlla yàggal leen fi lool damay leen ak wér te loolu seen i xéewal ba lépp lu ngeen fi jëren mu doon asakay déwén ji ci barke sëriñ Fall mi muy liggéey wala seet na baax a baax a baax nee na mi ngi lay ñaanal mboolem mi àndal ñëpp di sant nag képp koo xamante ne sa loxo dugg na ci mbaa nga amoon yéene def ak lu mën a doon rek nee na xolam seet na mi ngi lay sant baax soxna Mbène di ñaan nga jël can koo jot li ko ci mboolem mi nga àndal yéen a xam ne muy guddi muy bëccëg fépp fu mu teew mi ngi leen di bàyyi xel bu baax ndax mu liggéey si tubaab bi muy liggéey da koo ñor lool
ba tax ne képp koo xamante ne moo caa nag moom rek moom fu mu toll na nga xam ne yaa ngi ci biir xolam kon ni ngeen sant bu baax a baax ndax moom itam ku ma tànnal la ndax Cheikh Mamadou Moutar li ma waxoon rek ne nga xamoon ci démb ak ñi ko xam tey jii ñoo yem ci moom képp benn wàccuwaay ndax moom benn yitte rek la am mu yàlla ngeen bi sëriñ bi amul bëgg-bëgg bu àdduna sëriñ Tuubaa la bëgg waxtu boo ko fekkee muy ci wéeti benn jiw loxo ba alxuraan moo ci nekk wala xasida waaye sëriñ bu mu sa toog benn jotaay di jël temps ci kenn moom ñi mën na sax xam nañ ne bu nekk caaxaan la du mas daan nit ci lenn caaxaan bu fekkoon ne moo la doon bu yitteel wala leen wala yitte àdduna kon tey jii yitte dana weesu bi waaye moom yàlla rek moo yitteem ba tax na yoonu mu aw te mu yoonu naqari woo xamante ne ku dëggu doo ci ànd ak moom kon jàpp nañu ne képp koo xamante ne yaa ngi ànd sëriñ bi ci liggéey bi rek nit ku baax moom bëgg sëriñ Tuubaa ko fas yéene sàkku ngërëm moom kon nee na ñu ñaan ci barke bi liggéey bu tedd bi moom natt doon na sëriñ Tuubaa nangu na ko ndax bis bi day yokk am nu wet gis nañ ne day ñëw gën a jëm kanam léegi rek sëñ Mor Turam bu baax mi ñu naan si dana ko layoo xar yi de ndax xar yi daal ñu mel ci tant keneen moom dafa yéeme lool kon moom moo la xamal ne xew moom dara mag macha allah ñu ngi leen sant bu baax daal di leen gërëm bu baax di ñaan yàlla ñu yàgg fee teew te kenn bañ a manqué ah bi foo indi woon tamit yàlla na ko saa borom saafara ak ci sëriñ Mag léegi ngeen ñëw ñu ngi sant mbokki Baay Faal yi nga xam ne ñoo ubbi liggéey bi léegi ñi jëf jërë yu am solo yi nga xamante ne moom lañ koy liggéey ndax ngoon bi di ngoon bu Cheikh Ibrahima Fall waaye mu murid la bi sëriñ bi dugg ci baat bi fekk saafara bi di doole bu baax a baax loolu moom xolam seet bu baax a baax a baax a baax kon ñu ngi daal di borom jàngat yi nga xam ne ñoo fa rek teew ñëpp ñu naan bu ci teew rek li si yéene nga def ko ba defee lu kaw sa jot te suñu borom nag lépp gërëm ko ñu teewaat yéen kenn ban maan asalaamaaleykum wa rahmatullah tàllal leen loxo yi sëñ baa ngi def ñaan waaye nekk rek den wax amin jërëjëf suñu yaay soxna Père ak waa daal mu xam yi soxna si sa liggéey yaay naa la ak maa lu mu leen ñaan waaye toog rek nga wax amin jërëjëf